jënd ku ne ñaar téeméer ñoo jox la même bu ñu koy sàcc sax ngeen ko sàcc ndax nit ñaa ngi ñëw di ma joxe teraanga te bëgguma kenn jiitu leen ci ba mu waxee loolu 20 000 lañ ci teg ma ñëw ci keppaar gi ñu toog jotaan ba mu yàgg man ko bàyyi yow li ngay wax damaa ñor tey say wax dañ ko war a gàdde daal leen vidéo leen ñu vidéo ma ci guddi gi ma toog rek may naa ko dugal boo ko dugal rek adduna bépp na jot ci ba tax tey jii ay adduna bi lépp loo dugal ci internet bi dina am ñoo xam ne dañuy d'accord ñii bañ ñii di xas ñii di saaga waaye yow sa vidéo kenn mu see gis bu ñaaw kenn mu see di commentaire bu ñaaw lu ma téeméeri junni nit sànni ko ci adduna bi waaye ñëpp dañoo yéemu ndax maanaam muy di sa authentique muy authentique bi nga wane maanaam xeetu murit bi na ci yow bi xool bi xeeñ dégg xool bi laa nëpp sëñ Thierno boo sol mais nii nga sol toog man wóolu ma sax wóolu ma la sax wóolu ma la sax dégg nga dafa moo tax dama wax yow lu leer wóolu ma la sax mu tiim ma ni kii ka daa kule benn sëñ Thierno fii ci kër gi laa tëdd baa bi ñu yéen ma yóbbu ma si àll bi sëñ Thierno jiituñ topp juróom-ñaari ma rek biñu ma ne tegg sëñ Thierno ñaar ni ana ñaari moto yi ngeen yor ñu ne ko noo ngi ñu ngi nii ñu ne ko dañuy di dindi bii teg ci benn bu dawee ba daw sori daw dil si ajjati ñu bàyyi ko ci bu ajjati ñu dindi boobu teg ci benn daal ni sama dënn bi loo xam ne teg Cheikh Salim Mbacké dënn bi ñu mayee mu ne gaa yi wekki gaa yi jël bii di wekki ba yëkk seen xol teg ci fa boobu teg ci poosé mu teg ci loxo mu waat ma daw dem jël si mu ngi jubee ñoom malayka yi bi ñu yoo xoolaay demoon waa dëkk bi di gis sëñ bi ni malayka mi bëkk démb ma ko ne ginnaaw da ngay roñ rek te man ma ne te lu ma wax di ko nit tri te bis nit tri koy ba maa ak yow lu ma ne wax la ndax nga ma ne ndax naa yow boo ma ne yóbbu jébbalu taay ba mu jeex mënoo ko yóbbu waaye xool balay si billaay sëñ bi day dal mbaay bi barke borom taay day dal wax ci dal dal atul dug juróom-ñetti ñu ni jël borom tam ku yàlla yëbul mënoo ko yóbbu dafa yel bu yëmu yët saa borom juróom-ñetti junni jël borom tam ba fii ne tey fii ne yaa ko fii ne ci suba léegi ba dama dem ndax yi dóor naa ko lii ñeenti junni yi dóor naa ko yenti yoon waaye dama ci dama am ab dal telu ma moom si leen gën dem baa wéetal saa borom ñëw moom sëñ bi ne ba utu leen sëñ bi waaye li ngeen bëgg lépp sëñ bi takk na ko ak comme ni ngeen yéene ko nii ngeen ko yenewaat ngeen dellu du sa day yaar na nii ngeen ko yenoo nii nii ngeen ko yebalaat da ngeen dellu te sëñ bi boo ko lebee fukk mooy téeméer moom kay wax ne ko amiin amiin Cheikh Khadim amiin. xam nga man borom xam-xam lay waxal jox ko bant bee daaw jox ko bant bee su ko bu ko jàngee rek ma xam ne moo mosul. aw ma ci xam-xam de. bi ñu xaramat gi si cant sëñ taal la ca génnoon jël ko morom jàng ne man nañ la ko indi waaw mbir di am seere man foofu. lii dañ ko bind. lii dañ ko. kenn bind ko. ci biir yàlla ci bantu yàlla lañ ko jëlee ci biir. allahu akbar. indi ko bee. ok. si taal ci woon. lu ngeen àgg ci bagage. barke Cheikh Rafal li ngeen fi wut di ngeen ko am. donc naa ci Cheikh Rafal léeg-léeg li ngeen di wut di ngeen ci jot. di ngeen ko téye bu dëgër seen loxo. yàlla xam na ne day man soxna kii soxna Bintu Mbacke. loolu moom. ndax kii moom. dañ ma maral léegi moom dañuy wax ni man maay taalibeem may leen nangu naa. ndax toog naa ñu jébbaluwul ànd na ma ak moom fu ne toog naa ñu jébbaluwul di jooy ci kanamam te ko suñu yëgal den la ñaan nangam ndax lan ñaanal am na ñu jébbaluwul sëñ bi barke Cheikh Abba ànd na ma ak moom fu ne te fu ku baax di woote fu ku baax di woote rek ànd na ko ma ak moom sama sëñ. ca xel koom ca xel koom ca ba léegi
man nii baax di woote ànd dem fa man ba may niin ku dëmm sa mu sóole la ni ngi ba daaw kat ba may miin du tey ba may niin gaa yëkkatiwu moo ko naan cas ñii yëkkatiwuñu ko yàlla ma baaxee ma ne ko dal na rek gis nga man ba may niin sëñ soxna Aminta Mbakke Madina daal di fi néegam mu togg fukki mbana ak yaay yi ci Daaru Xudoos màggal Daaru Xudoos di ko séddale ba yónneel petu meew naan ni ma gees ni ma aas bii ma ni jenn mu ni ma jikkoy weñ bu mu la dal ma ne ko mbàkkale weñ mu ni ma weñ bu daal yéen ñëpp xam ngeen ne weñ bu daal ci jiw bu laa fi tàllee doo di jóg ba ki togg dañuy séppi ko ma ne ko lu may def ba jàkk mu ni ma dangay mu ngi bàgg ca njëkk la nga di ci diw di ci yow nga dar diw dar la boo dee tëll ñu ne ma nga kaay ma jàngal la ko keneen moo ma keneen soxna Aminta Mbakke Madina moo ma jàngal moom man du ma la wax rek nangu naa mu ne sarkaan ndax dama koo liggéey ba jot ko ci néegam boo daanee kii bi ne ba lu jàll dinaa la ko wax ni nga xam ne day koo xam day bàyyi sëriñ ngir politique day koo xam day wax murit laa waaye yow di génnaate dangaa gën a jàjj nit ñi maanaam kenn nag day gën a suñu tubaab moom dañ ko dafa yéeg ñëpp te sa vidéo boobu noonu jàppal ni képp kuy suñu tubaab na ci kaw suuf yar nga ci képp kuy ne kilifa diine kilifa aada ak lu mën la ko ñëpp a ci jot voilà loolu moo waral sama jëmm yi ñëw tey ziar ñëw ci jolaay ñii ak waayam nga xam ni moom donc te fajar la ma envoyé message xamal nañ dafay bëgg ñëw ziar si la am na nag yéene joo xam ni wax na ma ko ndax bi ma waxee ni ma bàyyi at mu bëgg baa su ma xam naa nga bëgg dañ suñu coow da nga bëgg waaye nag ku ne xam na ni yaa ma waxoon sa yëngu ni ma néeg bii yu ma suñu coow feeñ dañ ko war a defar ba mu ndóog jamono man nag bu ma ko dugalee ci internet tam suñu coow ñu ko defar bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax suñu moom defee ko jàmm ak tawféex te xam ne liggéey bii nga xam ne si suñu borom wàcc indi na ko ci suñu loxo yi mu ñëw coow ala kulli xel dinaa bi kon nag salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh loolu kenn mu ci dara moom daal seen Diouf ne ne ak ndongo lu xel loolu waaye seen Cheikh Fall góor daal wax ni jëlee ne kii waaye taalibe bu dëggu fu mu ne lu mu woo sëriñam fekk ko ci seen Cheikh Fall góor nee na taalibe bu dëggu lu mu wax fu mu ne sëriñam da ko ci fekk ala wax lii te kooku day ñu bari xam nañ ko bàyyi góor ñi li tax ñu tuddi ko bàyyi góor ñi ñu bari xam nañ ko wala kii mu fi bàyyi mu si Cheikh Ndigal mooy suñu bunt Sëñ Tuubaa moo tax sa waay bi ma ko jox addiya Cheikh la boobu gisuma parce que Cheikh Rafal ndax colu Baye Fall la sol tey jii colu Baye Fall la sol tey jii lii daal